fàttali ko li nga xamante ni bi mooy ay def-defam fàttali ko itam ni ñu jëfandikoo yoon fàttali ko itam li nga xam ni moom la yoon lu wax ci lu jëm ci wàllu boobale moom itam maître Ngagne Demba Touré danoon def conférence de presse ngir def ay précisions par rapport ak kàddu yi bàyyeekoo ci kii di Barthélémy Diaz ñu teewlu maître Ngagne Demba Touré. kon lépp loo xamante ni dafay concerner les élus si seeni mandat dafa nekk loo xam dafa intéressé sénégalais yi kon donc dafa nekk question boo xam ne képp kuy acteur politique war nga ci mun joxe sa point de vue waaye dafa nekk question yoo xamante ne citoyens yi daf leen war a préoccuper kon tey Ngagne Demba Touré bi woote point de presse bi c'est le secrétaire général de Pastef Grand Yoff qui est une commune du département de Dakar donc jàpp nañ ne li jëm ci mandat wu ay élus dans le département de Dakar daf ñu intéressé particulièrement rawatina nag suñu participer seen élection notamment ci élection locale moo xam municipal la moo xam départemental la moo xam élection de ville la pour maire de ville ci 2022 janvier 2022 précisément loolu nag moo ñuy permettre kon dafa laaj ñu leeral sénégalais yi parce que nag réew mi ñu nekk état de droit la état de droit nag mooy réew moo xam ne yoon mooy tënk relation yi am ci diggante nit ñi mais relation yi am ci diggante nit ñi ak institution yi kon dinañ fi évoquer ñaari cas yoo xam ne dafa concerner un élu de Dakar qui s'appelle Barthélémy Diaz qui est maire de la ville de Dakar ba tey jii may wax ak yéen mais qui a été élu député même su dee ci liste nationale nañ ko falee li ma bëggoon nag mooy ñu sende waxtaan bi ci ñaari point premier point bi mooy li jëm ci radiation bi ñu ko radié ci assemblée nationale ci àjjuma bi weesu jeudi la ko bureau assemblée nationale jël comme décision waaye vendredi nañ ko yëgal député yi ci séance plénière boo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon suivre loolu il faut que ñu évoquer waxtaanee ko wax fan la tënku ci yoon pour kenn bañ a jéem a manipuler Sénégalais yi ñaareel bi mooy li jëm ci li nga xam ne def na débat depuis ñaari fan wala ñetti fan muy est-ce que mën na ñàkk mandat wu mairie de Dakar am oui ou non pour ñun daf ñu intéressé parce que nous sommes des Dakarois encore une fois te li jëm ci radiation de l'Assemblée nationale nag bi débat bi jugee dañ ci am benn njàqare bi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy def confusion parce que nag bu acte amee wala fait li ñu war a njëkk xam mooy lan mooy fondement légal bi bu fekkee dañu war a appliquer code minier nga bàyyi ko fi dem appliquer code pétrolier da ngay juum bu fekkee li ñu appliquer code de la route la nga bàyyi ko fi dem di appliquer code pénal da ngay juum acte bu nekk dafa am fondement mun na nag am fondement plusieurs textes mais mun na am fondement benn texte ci loolu nag dañuy wax ni pourquoi Barthélémy Diaz a été radié de la liste des députés ñu wax ni nag dañu dégg ay experts yu ni ak ay droits de l'homme ak ñoo xam dañuy wax seen xalaat ci réew mi ak ay politiciens aussi yu ni dispositions yi waroon appliqué wu mooy le code électoral notamment les articles LO 162 ak LO 198 te loolu mooy kon bureau assemblée waru ko def mais dafa war a saisir d'une requête le conseil constitutionnel daal di constater inéligibilité de Barthélémy Diaz ñu daal di ko radier ñi wax ne nag loolu méngoowul ak yoon disposition yooyu dafa inopérante en la matière li ñu war a waxtaanee te nga xam ne mooy fondement wu décision bi mooy li nekk ci constitution bi waaye li nekk ci règlement intérieur bi nga xam ne mooy régir assemblée nationale te muy loi organique lan moo nekk ci constitution bi parce que dañu koy lire ñu faram-fàcce ko Sénégalais yëpp leerlu constitution bi article 61 alinéa in fine moo ne maanaam alinéa bi mujj dafa ne le membre de l'Assemblée nationale qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des parlementaires sur demande du ministre de la Justice
article 51 bu règlement intérieur bu assemblée nationale ñëwaat daal di répéter même article bi daal di ne le député qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des députés de l'Assemblée nationale sur demande du ministre de la Justice. ñaari articles yi xam nga la moo leen différencier constitution bi tout membre de l'Assemblée nationale lay wax ak parlementaire règlement intérieur bi di wax député kon c'est la même chose article bi nee na képp koo xam ne député bu ñu fal nga ginnaaw bu ñu la daanee daanu yoon boo xamante ne mënatuñ cee dellu ginnaaw mooy dafa définitive dañu lay radier ci liste député yi ma dellu si nag ci nan nañu bindee article bi loi bi daf ne est radié waxul peut être radié de waxul doit être radié est radié on utilise le présent simple c'est-à-dire c'est de fait et c'est de plein droit mooy dañu lay radier wala radié nañu la c'est-à-dire c'est déjà consommé article bi nag lu ñu ciy gis mooy ñaari condition kon la loi bi wax ne balaa ngay radier liste député bi ci liste yi benn condition de fond ak benn condition de forme condition de forme bi mooy nañu la condamner définitivement mais condamnation pénale bu fekkoon ne Barthélemy Diaz dafa amel nit xaalis fayu ko borom wala mu doon dawal otom mbëkk benn nit muy responsabilité civile su boobaa ñu ne condamnation civile la bu fekkoon ne mbir mi appel la yam wala muy première instance su boobaa ñu ne c'est pas définitif mais suñu demee ba cour suprême pare ci mbir mi condamnation définitive la te cour suprême pare na ci depuis le 22 décembre 2023 mooy la condamnation est devenue définitive parce que condamnation bu définitive mooy dem nga ba cour suprême jeex wala condamnation boo xam ni daan nañ la peut-être ci première instance waaye nag exercer woo sa voie de recours ba voie de recours yi daal di épuisé wu kon ñaari condition yooyu moo ci am ci lii la ñu fondé wu ministre de la justice daal di saisir bureau assemblée nationale bureau bi radié ko am na loo xam ne jaaxalu leen kenn ñëwul soumettre ko à la délibération ou au vote des députés parce que c'est une simple mesure administrative c'est une simple mesure administrative et loolu parce que loi bee ko wax est radié kenn mayul possibilité député yi pour ñuy voter oui ou non comme par exemple bu ñu doon lever immunité parlementaire u benn nit kon donc loolu yoon moo ko wax dinaa ñëw ci yoon lu mu wax lan nañ war a def li ci tegu nag mooy lan moo tax ñu ne disposition yi nekk ci code électoral bi c'est inopérant mooy code électoral dafa am ñaari déchéance yu am ci nit boo yoree sa mandat wu député dafa am déchéance boo xam ne c'est une déchéance pour cause d'inéligibilité mooy nekkatoo député parce que mënatoo nekk ku ñu war a mën a fal parce que dafa am condamnation par exemple bu la ci génnee inéligibilité loolu la code électoral de régir moo am déchéance boo xam ne nag c'est une déchéance pour cause de condamnation pénale maanaam yoon moo la daan mënatoo nekk député mbirum Barthélemy Diaz du mbirum inéligibilité donte il est inéligible loolu dinañ ci ñëw ci mbirum mairie de Dakar mais ci mbirum assemblée nationale dañu ko radier parce que président assemblée nationale ministre de la justice saisir na ko ne ko kii dañ ko condamné définitivement mu xool loi bi ne ko kii dañ ko war a radier parce que condamnation pénale définitive na te ministre de la justice moo ma saisir da koy radier. voilà loolu doon sortie bu am solo bu maître Ngagne Demba Touré doon def ay précisions par rapport ak sortie bu Barthélemy Diaz ginnaaw événement yi nga xam ne am na mu nekk ci liste électorale bi jiite itam coalition Sàmm Sa Kàddu ñu am 8 député mu nekkoon député ministre de la justice sàkku ñu radier ko ci assemblée nationale ndax dafa am condamnation définitive ci histoire bi amoon ci maire ba mu jiite woon di Baobab te am ca ndaw lu faatu woon lu tudd Ndiaga Diouf ci la doon wax noonu moom Barthélemy Diaz maître Ngagne Demba Touré noonu def ay précisions.